قناتنا دعوتي في شاهدوها دوما بكي حياتنا بها تنمي أخلاقنا بها نزكي قناتنا دعوتي في شاهدوها دوما بجدي حياتنا بها تنمي أخلاقنا بها نزكي قناتنا دعوتي في الحمد لله وأصلي وأسلم على رسول الله نبينا محمد ومن والاه أما بعد mbokki jullit yi noo ngi sant sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy buur bi am kàttan di buur boo xam ne nee na ci alquranul karim danaa di fayantoog ñi nga xam ne ay kàccoor lañ inna minal mujrimina muntaqimun sant sunu borom moom mi nga xam ne moo not ay jaamam waaye di sant sunu borom moom yi nga xam ne moom rek moo kawe waaye moom rek itam moo rëy sant sunu borom yàlla moom yi nga xam ne nguuru asamaan ak suuf ci loxoom rek la nekk jaam ñi itam luñ fi yàgg-yàgg ci moom rek la ñuy dellu moo leen war a xisaab ëllëg kenn ku ne mu àtte lan moo yey ci say jëf bu loolu jàllee mbokki jullit yi alquranul karim di téere boo xam ne bàyyiwut dara lépp loo xam ne ab jullit lu mu war a xam la démb dama koy amal njariñ tey ñëw na ci alquranul karim lépp loo xam ne lu mu war a xam ëllëg la itam gannaaw bu jugee àddina te ñàkk koo xam di ko indil ay jafe-jafe alquranul karim leeral nag sun borom subhanahu wa taala ci alquran jooju yi may wax daf cee nettali ab xew-xew bu rëy xew-xew bu metti xew-xew bu tiitle boo xam ne mas naa dal ci ñoo xam ne dañoo wéetal sunu borom subhanahu wa taala ci xeet yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon jàll dañu leen ko doon teg doonoon ay kàccoor doonoon way weddi yàlla sunu borom yàlla nettali ko ci suratul buruj mu doon alxuraan ju ñuy jàng joo xam ne dañ cee war a jële ay bind ak war a xam ne la ca yàlla y nettali jamono bu nekk mën naa amaat ndax alxuraan li ko wóotale yeneen téere yi nga xam ne day nettali yu fi jaaroon jàll mooy yooyee fi jaaroon jàll ñeneen ñi koy nettali te duñu sun borom subhanahu wa taala jublu koo nettali rek mooy tax ñu di ko nettali waaye borom bi peeg gi mu peeg jamono ak xam gum xam ne lu nekk mën naa amaat su amaatee fekk booba nettali woon na lu mel noona ñu mën caa jëlee am jàngaat mu yees saar wi di suratul buruj boo koy jàngaat day mel ne tey jii la wàcc suñu borom subhanahu wa taala mi ngi tàmbalee saar wi ci giñ ci asamaan si nga xam ne dafa am ay manazil maanaam am ay kër yoo xam ne jant bi ak weer wi dañoo am ay dëkkuwaay bu ñu nekk tey boo ëllëgee ñu nekk ca ba ca des suñu borom yàlla noonu la ubbee saar wi wasamaa'i daatil buruj daa di giñ ci bis ba nga xam ne dañu koo dig ñun ñëpp mu yawmal qiyaama muy wal yawmil maw'ud daa di giñ ci shahid nee ñu mooy bisu ajjuma mashhud mooy yawmu arafa shahid nee ñu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye li gën a wér ci firi ñaari baat yooyu mooy lépp loo xam ne yàlla tuddi na ko shahid ci alquran lu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna arsalnaaka shahida lu mel ne bisub aljuma lu mel ne bis yi nga xam ne dañ koy teewe lu mel ne alaxira dalika yawmun majmu'un lahu nnaas wa dalika yawmun mashhur at-Tabari nee na
loola lépp gannaaw suñu borom subhanahu wa taala joxuñu dara ne moom la jublu ci shahid ak mashhud loola mën naa dugg ci biir borom bi subhanahu wa taala ana lu mu doon giñ mooy rëbb ña nga xam ne ñoo gasoon am ngaare pax mu rëy mu xóot ñu gasal ko ñoo xam ne ñu gëm yàlla lañ borom bi ne na rëbb nañ asxaabul uxduud mooy ñooñe nga xam ne ñooy waroom ngaare ya am ngaare am pax mu rëy lay doon mu ñu gas borom bi subhaanahu wa taala nee na ngaare moomee bañ ko gasee ba àggal am mat lañ dugal ci biir taal ko muy berex yi an naari daatil waquud ña nga xam ne ñoo ko taallu ña nga toog indi ñañ bëgg a lakk ñu leen di dugal ñuy jàkkaarloo ak ñoom di gis id hum alayha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud suñ borom yàlla nee nañ lañu doon sotti ci kaw ña gëm yàlla mettital yañ doon mettital ña gëm yàlla nee na loola ñoom dañ koo fekkee maanaam def lu wuñ ko ñu leen ko yëgalaat naan ni ngeen ñu ko waxe woon noonu lañ ko defee waaye ñoom dañ koo fekkee hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud suñu borom yàlla tekki nag loo xam ne mooy li ma ta xam mooy loolee ñu leen doon teg lakk googee ñu leen doon lakk ana lu ko waral ana luñ leen meree ba tax ñuy def loola borom bi nee na meree wuñ leen lenn lu may rek gëm gu ñu gëm yàlla mi nga xam ne mooy al aziz yàlla mi not yàlla mi nga xam ne mooy alhamid yàlla mi nga xam daa santu nga xam ne bu ko kenn santutoon itam teewul mu yeeyoo ak jant wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al aziz al hamid alladi lahu mulku samawati wal ard yàlla moom mi nga xam ne moomeelu asamaan moomeelu suuf lépp ci loxoom la nekk yàlla moom mi nga xam ne lépp mi ngi koy seede lépp mi ngi jàkkaarloo ak moom wallahu ala kulli shay'in shahid mu bokk ci yërmaane yàlla bi mu waxee tojaange yu rëy yooyu nga xam ne ñooñee taxawee nañ ko ba àggal mu daal di ci teg ne ñi nga xam ne dañoo lakk ña gëm yàlla lakk ña gëm yàlla di ay jigéen lakk ña gëm yàlla tey ay góor bañ leen lakkee ba àggal wal batiku deltuwaatuñ ginnaaw delluwaat ci suñu borom yàlla tuub ñooñee day mbugalum jahannama ngi leen di xaar ñooñee day lu mel ne loolu ñu teg seen lu ñu teg jullit ñooñee muy lakk leen lu mel noonu nga leen di xaar wala hum adabul hariq boo seetloo laay ji nag yërmaande suñu borom yàlla gis nga ni mu ci feeñe ci su malam ya tuubu jooju ñooña la ñuy def lëm rëy donte dañoo lakk ay jullit sotti leen lañ leen di sotti ci ay musiba yàlla nee na dañ ko def ba àggal wala dik wàññi ko waatuñ del suwaat ci man nga xam ne bu ñu tuuboon rek suñu borom yàlla ànd ak loole ñu doon def lépp da leen di jéggal da leen di baal la nga xam ne doon nañ ko def te muy ay njuumte mbokk yi xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day képp koo xam ne yaa ngi sattantal da ngay gis ne ay gaañ-gaañam bari na lool jamono bu nekk bis bu nekk noo ngi dégg ay xibaar yu tiitle ay xibaar yoo xam ne ay xew-xew yu metti lay wane di wàcc ci suñuy mbokki jullit moo xam ci penku bi la moo xam ci soow bi la nga xam ne daf nuy jàngalaat al mashhadu al ibtilaa'i al azim alladi fi surat al buruj xew-xew bu rëy boobu yàlla natt ci surat al buruj daf la koy delloosiwaatal xam ngeen moos ne ay xew-xew ñi ngi wàcc ci suñuy mbokki jullit ci Filistin ay xew-xew ñi ngi wàcc ci suñuy mbokki jullit ci Afghanistan ay xew-xew ñi ngi wàcc ci suñuy mbokki jullit ci Iraq noonu ci Suuriya noonu ci Somali noonu ci Ifriqiya al wusta ak Nigeria ak Mali ak Burma ak Siin mboolem foo xam ne ab jullit nekk na fa rek yaa ngi dégg saa su nekk waxtu wu nekk ay xew-xew yu rëy rëy di dal ci seen kaw li nga xam ne nag mooy li mujj a xew te daj kapp àddina réseaux sociaux yi jàllale ko mooy xew-xew boo xam ne ma nga xew fële ci Nouvelle-Zélande dëkk la boo xam ne
ña fa nekk ci ay jullit day lañ leen xame woon mooy ak dal lañ leen miine woon mooy jàpp seeni njàmbur waaye xëy nañ benn bis rek ci bisu aljuma bis bu tedd mel ne sunu bisu tey bii ba ñu nekkee ci seen biir yi juma di diglu seen xutbakat mu leen di delloo ci sunu borom subhaanahu wa taala amuñu lu may jekki-jekki rek koo xam ne ku bañ lislaam la waaye koo xam ne ku ëmbal lislaam aw ay la di ab yéefar bu iñaan waaye itam di ab irhaabi ñëw tiim leen ak fetalam mel ne koo xam ne dafa tiim ay mala pare ci lu toll ci juróom fukk ñoo xam ne ñoom ñëpp ña nga woon ci biir jumaa ja bilen sa loo xam ne kenn xamul nu mu toll ci ñaari jàkka yoo xam ne bokkut jàkka jum jóge jàll ca des nga xam ne yërmaande nekku fa ak nit a sax nekku fa te mu doon loo xam ne jamono bi nga xam ne mi ngi am ñu ngi koy wane muy jàll mubasharatan xew-xew boobu nag mbokk jullit yi yow mi nga xam ne ab jullit nga te gëm ne ajjuma daf laa war saa boo demee bay julli ji ajjuma rek war ngaa xam ne lee dal sa mbokki jullit yooyee gënoo leen te yéen a bokk lenn lu ngeen gëm xew-xew boobu ñu mën caa jële ay bind yu bëree bëri bokk na ci bind yooyee ñu ci mën a jëre mooy ñooñu ñu faat rey leen ñu doon sunuy mbokki jullit ñe leen faat day wane ne ñoom ñu ëmbal lislaam ak mbañeel lañ te ëmb ga sax dañ caa wane dara rek waaye la nga xam ne moom moo nekk ci biir xol ya dëgg-dëgg sax suñu borom subhaanahu wa taala nee na wa maa tuxfi suduruhum akbar la seen dënn ya la seen xol ya ëmb laq ko nga xam ne mënuñu koo feeñe loolaa gën a rëy qad badatil bagdaau min afwahihim saa bu ñu waxee rek nga xam ne ñii dañoo bañ lislaam waaye bokk na ci li waral ne jëmm jooju doon def loolu daa ëmbal lislaam ak mbañeel li koy gën a fésal mooy sentir gi nga xam ne ci la ak fetalam taqoon ay dat ña nga ca yoo xam ne ay taarix ña nga ca yoo xam ne ay taarix yu doyoon waar la yoo xam ne lislaam daf caa gàcceeloon yéefar lislaam daf caa amoon ndam ci kaw yéefar muy ay dat yoo xam ne nit sax mi ngi julli di woor di ab jullit te kooka loolee mu def ci am xelam ba tax muy wone ak mbañeelam mën naa am jàpp naa ne kooka ko gën a xam taarixu islam ndax mboolem dat yi ca nekk yépp dat bu ci nekk rek mën ngaa wax ne dat bii day lislaam amoon na ci ndam ci kaw réewum yéefar sàngam suñu borom subhaanahu wa taala nag lim jàngale woon ci alquranul karim noo ngi janloo ak moom walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum yàlla nee na yahudi yàlla nee na an nasara duñu leen gërëm mukk lu may nga xam ne dangeen a bàyyi seen diine fekk si leen ñoom ci seen diine borom yàlla nee na ci alquran duñu dañ mukk di xeex ak yéen lu may ñu wàññi leen ngeen wàññeeku bàyyi lislaam fekk si leen wala yazaaluuna yuqaatiluunakum hatta yarudduukum an diinikum in istataa'u xew-xew boobu itam day wane ne ñi nga xam ne ay nooni lislaam lañ tisaaroo gi lislaam di tisaaroo rawatina ci réew yi nga xam ne mosuñoo foog mukk na lislaam dana fa tasaaroo noona loola dafa dem ba indi leen ak njaaxle gu rëy rëy ñi gënoon di xeex lislaam duñ am lu may jekk-jekk gis leen ñu dugg ci lislaam ndax lislaam soo ko dee xeex bul ko gëstu bul ko jàng waaye soo ko jàngee wala nga gëstu ko rek dana la wóor ne lii du loo xam ne doomu aadama ko tër waaye suñu borom subhaanahu wa taala mi bind jaam ñi yàlla mi bind kawnu bi mooy ki tër lislaam suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ci alquran ne walladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alhaq li yuzhirahu ala diini kulli walaw kariha almushrikuun yàlla mooy ki yónni ndawam mu indi ak njub mu indi diinay dëgg waaye diinay dëggam jooju day dana dem ba féete kaw mbooleem diine yi fi nekkoon ci kaw suuf li yuzhirahu ala diini kulli loolu boo demee ci duwal garbiya yi wala nga dem ci duwalul européen bi shaklin am da ngay gis ne l'islam ma nga fay yaatu lool jàkka yaa nga fa ne xus
jàkka ya ña nga fa yaatu lool njàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam ma nga fa yaatu lool seeni doom ñi ngi dugg ci lislaam ci bu leen neexee ak bu leen naqaree ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne la yablughanna hadha al amru ma balagha al laylu wan nahar nee na mbir mi ma indi muy lislaam ji di diine ji fépp foo xam ne guddi àgg na fa fépp foo xam ne bëccëg àgg na fa dana fa àgg sadaqa rasulu sallallahu alayhi wa sallam nee na fu guddi àgg te guddi àddina bi amul fu mu fi dut àgg fépp fu bëccëg àgg lii ma indi muy lislaam dana fa àgg mu teg ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne imam ahmad at-tabarani ku ci nekk indi na ko ci téeréem imam albani wéral ko mu ne wala yatruku llahu bayta madarin wala wabarin illa adxalahu llahu hada ad-din bi izzi azizin aw bi dulli dalil izzan yu'izzu llahu bihi al-islam wa dullan yudillu llahu bihi al-kufr yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom mi yàllay wax loo amul genn kër amul benn néeg moo xam dañ koo tabaxee suuf wala ñu tabaxe ko ngir ñàkk ay moyens ngëndal lu may nga xam ne yàlla dana fa dugal diine ji nga xam ne moom laa indi ci sañ bañ nag moo xam bi izzi aziz wala bi dulli dalil tedd nga joo xam ne yàlla dana ci teddale lislaam waaye itam dugg ga muy dugg dana indil ña nga xam ne ay noone lislaam lañ toroxtaange mbokki jullit yi xew-xew bi jàll daf nuy jàngal li nga xam ne noone lislaam yi ñu ngi koy jéem saa su nekk te mooy lan gàllankoor nit ñi ba duñu duggati ci lislaam ñaawal lislaam ci kanam doomi aadama yi ba duñ ko ñemeeti waaye ragal loo leen lislaam ndax xam ngeen ne lu mel noonu tey fu ko ab jullit dégg rek su ko ak ragal duggee boo maytul ne gannaaw kat léegi-léeg ngay julli ba yàgg am ñu la fekk ca biir julli ga daal lay def lii ak lii man day comme boo maytul xam naa ne ma daal di leb julli gi sunu borom subhanahu wa taala nag ni melale ñi gëm yàlla ci alquran loolu nee na ñi nga xam ne ay nit ñoo toog fële naan leen nit ñaa nga dajale seeni ngànnaay jëm si ci yéen ngir bu ñëwee ñu faagaagal leen kon nag bàyyi boo ngeen ragal leen bàyyi boo ngeen tiit ci seeni mbir yàlla nee na ñooña moom ngëm yàlla day dolleeku ci ñoom bu ñu leen waxee loolee alladina qaala lahum nnaas inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu xasbuna allah wa ni'mal wakil sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasootu Uhud bañ demee ba nga xam ne daanaka ñoom néew nañ doole lool ñañ ca jàmbari lool yonent bi alayhi salatu wasalaam waxu leen mukk ne leen wàññeeku leen waaye dañ leen wax ne xamraawul asad képp koo xam ne teewoon nga ci xeex bii di Uhud démb tey jii maa ngi sàkku nga teewaat fële ca xamraawul asad nga xam ne am na ci ñoo xam ne ba ñuy dem dañ doon bootante ngir ay blessement yu metti yoo xam ne dañ koo amee ci jamono boobu am na ku leen ñëwal ne leen yéen day fi ngeen jëm xamu leen ko ndax noonu yaa ngi dajalewaat seeni ngànnaay bu baax a baax jëm si waat ci yéen waaye lañ leen tontu mooy xasbuna allahu wa ni'mal wakiil sunu borom yàlla doy na nu sëkk borom bi ci alxuraan nee na ñi weddi yàlla saa su nekk seen alal yi ñu ngi koy jël di ko financé ngir gàllankoor yoonu yàlla waaye seen alal yooyu danañ ko financé moom jeex tàkk te du tee lislaam dana jàll inna alladina kafaru yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillah fa sa yunfiquunaha summa takunu alayhim xasra summa yuglabuun walladina kafaru ila jahannama yuxsharuun alxuraan nee na saa su nekk ñu ngi bëgg a fay leeru yàlla ci seeni làmmiñ moo xam ay journaux yu ñuy bind lay doon moo xam ci kanam télévision yi jàkkaarloog nit ñi di wax di ñaawal waaye yàlla nee na du tax lislaam fay mukk yuriduna li yutfi'u nuura allahi bi afwaahihim wa ya'ba allahu illa an yutimma nuurah walaw kariha al kaafiruun doonte yéefar yi dañ koo sib tasaarug lislaam du tee lislaam dana tasaaroo mbokki jullit di xew-xew bi daf nuy jàngal li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ci xadisu sawbaan yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu ci kanamee tuuti xeet yi danañu këpp ci seen kaw danañu leen xeex ci anam goo xam ne day doy waar lool day mel na ñoo xam ne dañoo xiif lool ñu tegal leen ndab nañuy songe ndab la kenn ku ne bëgg caa am ab tip nee na bu ci kanamee yeneen xeet yépp noonu dañuy mel ci yéen ba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee kenn ci saxaaba yi dane ko wa min qillatin nahnu yawma idin ndax su boobaa dañuy néew ndax su boobaa dañ dul bëri mu ne ko bal antum yawma idin kathir su boobaa day da ngeen bëri lool
tey yi yaakaar naa bari jullit ñi kenn wérante wu ko ay milliards mat nañ ci kaw suuf waaye la ca yonte bi teg rek walakinnakum ghusaa'un ka ghusaa'i sayl waaye da ngeen ni mel ni am puuke da ngeen di ñàkk solo lool ni nga xam ne bant yooyu nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf si bu am yool ñëwee ni mu koy buubee di ko taf ci kaw miir yi muy ñàkk solo lool di andi dem noonu ngeen di mel su boobaa yàlla su boobaa ci dënni ñi nga xam ne seeni noon lañu dana ca dindi ak mahaba nga xam duñu leen ragalati duñu leen tëyati nga xam ngeen ne saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla waxoon na ne ñoom la yéefar yi gën a ragal ci yàlla la antum ashaddu rahaba fi sudurihi min allah yàlla neewoon na yéen ñi gëm yàlla yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen yéefar yi ragalewuñ ko yàlla la antum ashaddu rahabatan fi sudurihi min allah yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fu ci kanamee tuuti looleen noonu yi ëmbaloon leen muy almahabatu yàlla da koy nocc ci seen xol ya waaye yàlla day sànni ci seen xol yi alwahan muy ak doyadi jullit bi day dox rek di dem ak a ñëw waaye ak doyadi lay fees del yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne saxaaba yi ne ko lan mooy alwahan mu ne xanaa xubbu dunya wa karahiyatul mawt bëgg addina rek da ngeen di bëgg addina lool seen jéego yépp daanaka bu ngeen ko dee seqi ci addina lay jëm kenn ku ci nekk lu baaxal addinaam rek lay lijjanti amu ci kenn ku am programme boo xam ne bu àllaaxira lay doon ngeen sib lool faatu kenn ku ci nekk rek lu mu yaakaare su ko defee dana fi mën a yàgg loola lay def loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na yaakaar naa ne kenn wérante wala ñëw na bokk na ci yi nga xam ne day wanewu day feeñ ci biir xew-xew bi mooy faatu day ndekete mbetteel gi yàlla waxoon ne ci lay ñëw képp ci lay ñëw te bu ñëwee kenn mënu caa yokk benn fan waaye bu ñëwagul itam kenn mënu caa wàññi benn fan suñu borom subhanahu wa taala ci alquranul karim nee na li kulli ummatin ajal xeet wu nekk am nañ seenub gàpp seenub digg seen digg ba bu ñëwee kenn du ca yeexe dara waaye kenn du ca yokk dara ida jaa ajalum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun del wax moom yàlla ci alquran ne wala yuaxir allahu nafsan ida jaa ajaluha yàlla du yeexe benn bakkan bu ab diggam jotee wallahu xabirum bi ma taamaluun loolu nag kon ndegam jullit noonu la ko gëmee ci alquran noonu la ko war a jëfe itam war na koy waajal jamono ju nekk war na koy waajal ci barab bu nekk war naa gëm ne faatu mën na ko faa fekk jamono ju nekk itam war naa mën a gëm ne faatu mën na ko faa ñëwal ndax ñooñeekat ba ñuy julli ji ajuma amu ci kenn koo xam da ngaa préparé woon ne foofee ca jumaa ja ngay des amu ci kenn ko xamoon ne foofee fa ngay faatoo mooy doon sa bàmmeel waaye nag alhamdulillah ñoo xam ne ci biiru jaamu yàlla la yàlla jële seen groupe day bu fekkee ne bu ëllëgee ku ñuy dekkil ku nekk na nga faatoo woon ngay dekkee bu ñuy dekk ci kanam yàlla ñee dañuy sujjóot ñee nekk ci ay rukoo te melo woowu rek la yàlla melale woon saxaaba yi taraahum rukkaan sujjada yabtaxuuna fadla min allahi wa ridwana mbokki jullit yi lii dafay jàngale na li ñuy wax al irhab muy li ñuy wax terrorisme loolu day amul diine amul fenn fu mu dëkk amul fenn foo xam ne fa la dëkk ñi ñu ko daan tuumaal ñi muy lislaam ak waa lislaam di sonal jullit ñi saa su nekk ci baat boobu muy baat boo xam ne daanaka mën nañoo xam ne li mu indi ci ay jafe-jafe ci kaw suuf si kenn xamu nu mu toll dem nañ ba yëg ne nag ndekete baat boobu du baat boo xam ne ci lislaam la dëkk waaye baat boobu fu nekk mën na faa nekk ndaxte ndëngte moom dañoo war a xam ne fu nekk la war a mën a nekk ndegam ab yonente moo am doom ju dëng te moom jubal nit ñi taxoon koo jug yonte yàlla Ibrahima ak yonte yàlla Adam ñaari doomam ñoo njëkk a reyandi fii ci kaw suuf te alxuraan nettali na ko te ab yonente li ko taxoon a jug du doomam dëng waaye nit ñëpp xeet wépp la bëggoon a jubbanti yàlla nattu ko kenn ci ay njabootam dëng yonte yàlla Nuuhin kenn ci ay njabootam dëng na kon ndëngte gu am ci biir l'islam goo xam ne concerné wul l'islam ndax l'islam jàngalewul ak ndëngte waa ja nekk te biir xëy na nam dégg texte moo baaxul waaye déggi moom ca dégg taxul mu demee noona kooka la muy def kenn du ko tuumaat jullit ñëpp te loolu bu fekkoon ne noonu ñuy doxee ak l'islam noonu lañ doxee ak ñoom kon dañuy wax ne kon léegi mbooleem duwal garbi yëpp amu ci benn boo xam ne jullit ñi war nañoo jëflante yow ci anam goo xam ne gu baaxati lay doon ndax lii nga xam ne kenn ci seeni doom moo ko def mbokki jullit yi mazhar bii day am na lu bëree bari lu ci juddoowaat loo xam ne njëriñul lislaam la ndax suñu borom yàlla itam ni nga xamee ne noonu lay doxale mooy léeg-léeg ab xew-xew bu rëy am waaye ci biir xew-xew boobu dana ci am leneen lu mu ciy defaat lu mu ciy feeñalaat loo xam ne
da nga yëg ne lii daal bu fekkoon ne du xew-xew bi du mën a am lii tegtal ci loolu yi mooy ñi nga xam ne ñoo doomoo doom joojee nga xam ne daa dëng ba def loolee mu def ñoom day wane nañ ne kii lim def waru ko woon a def jàpp nañ ko itam fa saasa àtte nañ ko itam fa saasa seen jataay ya nga xam ne moom lañ doon amal ca parlement ba woo nañ koo xam ne alquranul karim la ko ubbee te loola ma ngi koy soog a am waaye itam génn nañ benn décret boo xam ne day wane ne noddu ajjuma waris na koo mën a fesal léegi tey jii nii boo seetaanee réseaux sociaux yi da ngay gis wala nga bàyyi ko xel ña ngay nodd gu xumba ci biir dëkk booba ñu koy dégg muy jàll ci télévision yi di jàll ci rajo yi te loolu bu dul koon a xew-xew bi mën naa am du doon loo xam ne du am yeneen association islamique yi itam nangu nañ ñoom ñu ñëw fekk si seen mbokki jullit yooyu nga xam ne ñu ngi leen di rob ñu delloo leen ci borom bi subhanahu wa taala bokk na ci albashair mooy mbégte yi nga xam ne feeñ na ci biir xew-xew bi mooy léegi yaa ngi jullit ñi ñoom ñépp kenn ku ci nekk di wane ak di feeñal jàppaloo goo xam ne ma ngi koy jàppaloo ak mbokki jullitam yooyu léegi-léegi sax nga dégg ñu ne dañoo bëgg amal am ndaje moo xam ne naqarlu ci loolu dal suñu mbokki jullit ñi lay doon loolu nag li muy tekki rek mooy ñi gëm yàlla ñëpp ay bokk lañ mbooleem yi nga xam ne dañ koo bëgg a jël bëgg caa nat suñuy mbokk te bokkut ak l'islam bokkut ak iman loolu jafe-jafe rek la ñu indil buñu demee ci alquranul karim suñu borom yàlla daa wax ne illa tafaaluhu imam tabari nee na illa tafaaluhu damir jooju mi ngi dellu ci su fekkee ne yéen jullit ñi jàppaloowu leen kenn ku nekk gëm ne sa mbokkum jullit mooy sa mbokk fi takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir fitna ju rëy rëy mooy am ci kaw suuf ak yàq gu yaatoo jullit ñi yëpp ay bokk lañ yi nga xam ne moom lañ fi indi teg ko fi ci sunu kanam yu ñuy gàllankoor rek la ñun ñëpp buñ nekkoon ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay saxaaba la ñu doon ñun ñuy toog fii ak ñeneen ñu dul ñun ñëpp bu fekkoon ne ci jamono yonente bi lañ nekk ay saxaaba la ñuy tudd duñ am weneen turu bokkut ak turu saxaaba duñ am kenn ku ñuy topp ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foo mën a nekk yow julit su fekkoon ne tey nattale nga ne tey ci kanam yonente bi la fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy doon sa royukaay mooy wax ngay def mooy tere ngay bàyyi loolu nag la ñu war a jàpp lépp loo xam ne ay barrage la yu nu war a mën a teqale nu sànni ko ca àll ba yàlla turu lislaam la nu tuddee ci alquran nit ku nekk baayam turam ko jox sax doo bëgg keneen di ko soppi yow turu wi la yàlla booleeg sa wayjur mu tuddi la ko rek buñ ko doon soppi tey jii da lay metti lool te yàlla moo nu tudde ay jullit ci alquran sammaakumul muslimina min qablu yàlla moo nu tudde ci alquran ne ay muslimun ngeen ay jullit ngeen yàlla del wax ci alquran ne kenn gën ta rafet ay wax kuy woote jëm ci yàlla di jëf-jëf ju baax ba noppi ne man ci jullit ñi laa bokk loolu alquran la suratul Fussilat wa man ahsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila salihan wa qaala innani min al muslimin tey bu fekkee dem nga ba ne muslim doyutut tey nga ne loo doon ab jullit laa doyutut faw ñi ngi lay nekkandiku di la xaar ba xam da nga wax leen na nim déet yonente bi ab jullit la woon sif amutoon lu ci yokk saxaabaam ya ay jullit lañu woon amutoon lu ci yokk Ibrahima ab jullit la woon amutoon lu ci yokk yonte yàlla Nuux ab jullit la woon amutoon lu ci yokk ba ko yàlla sa borom ne yow Ibrahima joxeel sa bopp da ne ko jox naa la ko id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin alquran nee na ñun ñëpp la ñu digal loolu wa umirna li nuslima li rabbil alamin ñun ñëpp la ñu digal ñu jox suñu bopp suñu borom subhanahu wa taala yàlla ci alquran nee na kenn koo xam ne jël na jëmmum ji jox ko yàlla tey jaamu yàlla gu rafet kooku àjjana la jëm te loola ba mu koy wax yahud yi ñoo doon wax naan ku doon tub yahud doo dem àjjana nasara yi naan ku doon tub nasaraan doo dem àjjana wa qaalu la yadxulul jannata illa man kaana huudan aw nasara yàlla nee na loolu seeni wax rek la tilka amaaniyuhum qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin yàlla tontu ne balaa li am solo dëgg-dëgg li am dëgg-dëgg mooy man aslama wajhahu lillah yàllaay wax de ku jël jëmmam jox yàlla te fekk jamono bi muy jox jëmmam yàlla fekk ma ngay rafetal ci jaamu yàlla wa muhsin falahu ajruhu inda rabbi wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun boo demee fële ci sooratu an-nisa suñu borom yàlla waxaan laysa bi amaniyikum wala amani ahli kitab man ya'mal su'an yujza bi kon mboolem yi nga xam ne daf nuy teqale ba tax ni ñu war a jaxasoo duñu ko jaxasoo loolu borom bi subhanahu wa ta'ala daf nu koo tere woon daf nu koo aaye woon ci suratul Hujurat boo fa demee ba mu xasee wax ne innamal mu'minuuna ixwatun luy defar mbokk rek lay wax ak lu koy yàq ñu bàyyi ko fa aslihu bayna axawaykum laa yasxar qawmun min qawmin wala talmizu anfusakum lu yàq mbokk nañ ko teg ci kaw suuf
lu yàq mbokk gi loo xam day tax suñu diggante du tuura tax loolu lislaam daf na koy aaye wallahi gàllankoor bu rëy rëy am na ci diggante ñi nga xam ne ay jullit lañ bokk baatub laa ilaha illallah di bokk di taxaw ci kanam suñu borom subhanahu wa taala ba noppi ñenn ñi jàppewuñ ña ca des ne dëgg-dëgg ni ñu war a mel nañ ko ndax am na fu ñu leen di xaar am na fu ñu leen di foog tam fii yàlla xaar dong mooy fi jaadu ñëpp dañoo waroon a gëm ne alquran mooy delluwaay bi sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy delluwaay bi yàlla dafa noo bind te dafa wax itam li wolof naan yàlla waxut kenn dara xëy na mën na amu déggin waaye yàlla wax na kenn dara alquran lépp yàlla ñun la ciy wax ak jinne yi yàlla li mu bëgg nu mel ko lépp wax na ko ci alquranul karim yonente bi sallallahu ndaw lu mat ndaw mooy yonente bi alayhi salatu wasallam nekk na fi ba jógee fi li mu fi doon jàngale lépp mi ngi fi dara jógewu fi loolee nag moonu mën a boole waaye la nen mënunoo boole yàlla wëlbati ko fetliwaat ci alquran ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an mooy leen ci buumu yàlla gi yéen ñëpp muy alquran ak sunna wala tafarraqu te bu leen teqlikoo seen teqlikoo yi ngeen teqlikoo doon ay chia ñii ne ñii lañ ñii la ñoo ñëpp suñu borom yàlla nee na yonte bi bugg lool sa yónni ko ci loolu inna alladina farraqu diinahum wa kaanu chiaan lasta minhum fi shay alquran la nee na ñii nga xam ne ñoo teqale seen diine doon ay kuréel yu bëree bëri nee na ko yow yonte sallallahu alayhi wasallam sa yoon jotewut ak ñoom dara yow li nga fi indi lenn la inna alladina farraqu diinahum wa kaanu chiaan lasta minhum fi shay ñooñu bàyyee maa ñoom innama amruhum ila allah summa yunabbi'uhum bima kaanu yaf'aluun boo demee ci suuratu Ruum nee na ko bu leen bokk yéen ñi gëm yàlla ci bokkaalekat yi nga xam ne ñoo teqale seen diine ji wala takunu min al mushrikiina min alladina farraqu diinahum wa kaanu shi'a kon nanu bokk mooy ci buumu suñu borom yàlla ji di alquran sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fi leer nañ layluha ka nahaariha la yaziqu anha illa halik yàlla dimbale jullit ñi ak fuñu mën a nekk ci kaw suuf yàlla sa borom yëkkati lislaam yàlla sa borom yëkkati lislaam yàlla def xew-xew bi muy sababu tasaarug lislaam yàlla def xew-xew bi muy sababu tasaarug lislaam ñi nga xam ne ñoo nekk ca biir noon ya yàlla génn ci ñoom ñoo xam ne ay jullit la ñuy doon yonente bi sallallahu alayhi wasallam borom xol bu rëy boobu day keroog ba mu demee Taayif ndimbal taxoon ko faa dem bu ut fa ndimbal boobu Abu Taalib faatu na Xadija faatu na mu wéet ci dëkk bi lool ba yàgg mu xalaat ne man téemaa dem Taayif ndax lee ma man faa am ñu ma mën a jàppale ba mu demee Taayif loo xam ne daf ko faa fekk lu mu xalaatul woon yaakaarul woon mooy ñu boole ko ay nit ñu koy sànni ay xeer yonte bi sallallahu alayhi wasallam mas nañ ko laaj ne ko ndax yëg nga benn bis boo xam ne yëg nga ci aw metti wu gën a metti ci sa daawa bi mu ne metti yu may yëg keroog bi may dem Taayif day la ma fekk mosuma yëg ci kaw suuf si metti wu gën a metti loolu keroog dañ maa sànni ma ay xeer ba ma daanu ba daanaka damaa xam yàlla yebal Jibril maa ngi juum yàlla yebal malaaka yi yor doj yi nga xam ne ñoo yor montagne yi ñu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yàlla nee na yow la ñuy diglu soo joxee ndigal ñu këppale diggante dëkk bi al axshabayni ñu këppale ko dëkk bi raaf xoolal borom xol bu tedd bi borom xol bu rëy bi muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne déedéet bu leen def loolu ànd ak li muy yëg léegi ci metti li mu ne bu leen def loolu ndax ñii di ma def lii dañoo xamut allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun yàlla nga jéggal sama mbokk yi dañoo xamut daan na yàlla na nga génne ndax lee yàlla génne ci seen i liggéey koo xam ne na ko wéetal donte kenn lay doon ku wéetal yàlla te doo ko bokkaal yàlla loola man ndegam mën naa am rek maa ngi ñaan ngeen fanq loolu xam ngeen ne bu fekkee ne ki jiite xeet yi muy yonent sallallahu alayhi wasallam mooy wax loolu te booba bu joxe woon ndigal rek ñu faagaala dëkk boobu mu mën a am xol bu réyee nii kon ku bokk ci aw xeetam xalaatoo mukk di rey aw weñ xalaatoo mukk di rey lenn loo xam ne nit la mbokki jullit ndax bokkut ci iman ngay dox ba yàgg nga gis aw xotupiteel nga jël ko kay iman la bokk ci ngëm yàlla la bokk ngay dox ba gis aw xotupiteel nga jël ko sànni ko nale ngir bañ sa mbokkum jullit gaañu ci koo xam noonu lañ la yaree xam nañ moos ne kuñ yaree noona lenn loo xam ne day indi ay jafe-jafe ci kaw suuf doo ko indi l'islam nag la ñu war a jàng l'islam la ñu war a xam ñi jàngutoon l'islam ca bañuy door nañ dem jàngi l'islam yàlla indiwu fii ci kaw suuf luy texee di doomi aadama yi luy texeel nit ñi rek la fi indi alquran wàccewu ko ngir kenn texee di ma anzalna alayka alqurana li tashqa ala kulli haal nasalu allah subhanahu wa taala bi mahdi judihi wa karamihi an yudkhilana fi zumrati almuslimin almu'minin alqanitin alabidin allahumma taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اجعل آخر كلامنا في هذه الدنيا لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا في هذه الدنيا لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا في هذه الدنيا لا إله إلا الله. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.